دان الخطوف عند كل جانب آخذ ورده عن الرسول معطي الذي يرجوه كل سود. أما بعد نحييكم بتحية الإسلامية المباركة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen jox seen wàccuwaay gën saa rafetug wàccee di leen ndokkele ci weer wi tedd wi ñu nekk te di leen baalu xàqa di leen ci tamit baal xàqa di ñaan yàlla nañu yàlla boole baal ñu di ko teewe at yu bare ci barki Seydina Muhammad
moom Seydina Muhammad mi nga xam ni moo ñu fàggul guddi gi di sant bu baax di gërëm ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci micro yi muy tàggatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen ñaanal yàlla yàlla bàyyi seen baat te yàlla gën koo dëgëral te yàlla yëkkati leen fépp fu ñuy dégg waykat yu mag yi ñu leen fay dégg yàlla mën na ko yàlla def sëñ Moustapha groupam noonu la ñuy yóbbantee sant ak ngërëm si magi waa koñ bi yëpp ak ndaw waa koñ bi yëpp si turu waa daayira Sopp Dabakh ñu ngi gërëm mbooleem koo xam ni yaa ngi teew fii di wax ni képp koo xam ne ñëw nga fi rek yal na yàlla faj sa aajo di nuyu magu daayira bi ñoom sëñ Lamine Wade ñoom sëñ Alaaji Fay moom mi nga xam ni moo daan taxawu lii ak ñoom suñu maam suñu nijaay ja imam Hassan Sall di ko ñaanal yàlla dolli ngërmandem te yeesal yërmandem ci barki guddi gi nga xam ni moo daan teew fii di yor lii nga xam ni moom lañu yore di ziara ba ngi nekk suñu ginnaaw suñu papa Sini Mbuub ak mboolem mag moo xam ni ma ngi ci ginnaaw ñu ngi leen di ziar bu baax a baax imam ñu ngi ziar bu baax a baax tamit imam Youssou Mbaye moom la ñu waroon njëkke ak chef de quartier Seydina Jibili moom daal waa daayira bi nee na ñu ngi sant waa koñ bi yëpp ci gàttal mu mel ni dañ doon tagg yonent bi ngir màggal guddi gi ñuy wax guddi laylatul xadri Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam booy lim jaamu yàlla yi da nga ciy boole ndax maam Ablaye Sow moo ko waxoon maam Ablaye Sow sa dagana nee na booy lim jaamu yàlla yi na nga ciy boole tagg yonent bi fa madoxu ibaadatul booy lim jaamu yàlla yi na nga ciy boole tagg yonent bi waaye nag tagg yonent bi gaa yi di jaayu bi ñu jaayu tiyaaba la waaw Haj Maalik moo ko wax nee na suñu tagg Seydina Muhammad képp ko kontaan ba jaayu ci yàlla faj sa aajo Haj Maalik moo ko wax si nuniya ba kon ñu jël guddi laylatul xadar di ci màggal laylatul xadri ngir am yoolu laylatul xadri mu nekk guddi goo xam ne nag yàlla moo ñu ko jox nañu guddee ngi nii goo xam ni moo gën junniy weer guddi la goo xam ni guddi gu gën junniy weer guddi gi nga xay amee guddi gi nag yàlla dafa bëgg ñu góorgóorlu ci jaamu yàlla ba pare bëgg xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax yàlla lépp lu bind rek xeetu Seydina Muhammad moo ko ci gënal ba tax yàlla fàggul leen lii ngir am faye goo xam ni payro goo xam ni kenn du ko am ndax bokk na li tax yàlla jox leen guddi gii muy guddi laylatul xadri bokk na li tax yàlla jox ko xeetu Seydina Muhammad Seydina Muhammad dafa teewoon mook saxaaba yi ñuy waxtaan mu leen ni nettali wenn ay xissa
lu ci mel ni xisa Samoon di leen wax naan kooku de ku guddoon fan la waaye da daan jaamu yàlla junni weer yoo xam ni da ko doon jaamu yàlla mu doon jaamu yàlla junni weer yoo xam ni bëccëg gi day wóor di ci xare guddi gi mu fanaan naafila mu koy def junni weer ba ko waxee saxaaba yi ne ko Seydina Muhammad loolu moom ñun yàlla war a ñoo dimbali bañ mën koo am ndax ñun xeet Seydina Muhammad suñu fan guddul ñoo nekk xeet gi nga xam ni ñoo gën a gàtt fan Seydina Muhammad daan na ko wax naan sama xeet ñi gën a gàtt fan sama xeet si lañ bokk ndax soo xoolee ñi ci ëpp ñi faatu ñu ngi faatoo juróom benn fukki at jëm juróom ñaar fukki at waaye pour nga gis ku am téeméeri at sax da nga koy compter loolu nag bi ko Seydina Muhammad waxee saxaaba yi daal di ngéejoo am yool boobu nga xam ni sama doon ko def mu daal di ne Seydina Muhammad naka lañu def ba am lii yàlla si yërmande ga daan na xeet Seydina Muhammad du ma jox lenn loo xam ni moo leen ëppale ñoom ñii kon ñoom dama leen di jox benn guddi goo xam ni buñ ko jaamoo yàlla may leen yoolu loo xam ni moo ëpp junniy weer min alfi sëri inna anzalnaahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri laylatul qadri xayrun min alfi sahri tanazzalu almalaikatu wa ruuxu fiha bi isni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hatta matla'il fajri guddi gii la guddi gi nga xam ni yàlla li muy dogal si at mi yàlla li muy dogal si at mi yàlla li muy dogal si at mi ma ngi koy dogal si guddi gi yàlla li muy dogal si at mi ma ngi koy dogal si guddi laylatul qadri mooy guddi dogal yi ku nar a am soxna si at mi si guddi gi la ko yàlla di bind ku nar a faatu si at mi la ko yàlla si weer bi si guddi gi la ko yàlla di bind ku nar a dem Makka si guddi gi la ko yàlla di bind nag diw ak diw dina def nangam ak nangam moom daal dossier yi si guddi gi la ko yàlla di placé si guddi gi yow Seydina Muhammad yow yaay ki nga xam ni budul woon nag yow yàlla du amal leen déedéel budul woon nag yow Seydina Muhammad yàlla du amal mel ni mbindeef de yow yaay ki nga xam ne yow Seydina Muhammad yow sag leer yow Seydina Muhammad jant bi si la leeree weer wi ak jant bi yëpp yow Seydina Muhammad sa leer la leeree yow yaay ki nga xam ne bala yëkkatee yow yàlla jëm kaw asamaan bi ke sa barke yow Seydina Muhammad asamaan la yëkkati ko si la taaroo ñeel sëg yëgum asamaan yow yaay ki nga xam ne yow Seydina Muhammad woo na la sa borom dala wax dalal ak jàmm te dëgg-dëgg woo na la dem nga ba jege sa borom yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yow yaay ki nga xam ne fiina sa'alta yow yaay ki nga xam ne yow yàlla moo la jox na la am rambul sa xeet nga ñaan ko yàlla may la ko te yàlla du ko may keneen ku dul yow yow yaay ki nga xam ni bi nga xam ne jokku na yonent yàlla Adama si tarxiis bu tarxiisoon sa barke yow Seydina Muhammad te yaay baayam yow Seydina Muhammad yow Abubakar Adama yonent yàlla Adama baay la Seydina Muhammad
waaye ba ko yàlla wàccee ci àdduna bi mu demee ba jaaxle ngir ngëm tooñoon yàlla waaye bi mu demee ba jaaxle dafa taxaw julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla jéggal ko man ko amee ci barke Seydina Muhammad wa bikal xaliil yéen yàlla Ibrahim mi nga xam ni mooy maami Seydina Muhammad moom Seydina Ibrahim bi mu demee ba jàq ñu dugal ko ci safara si mu dem ba jaaxle kan la woo mu ngi woo yàlla mu ngi woo Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko ñaan ci barkeem ngir yàlla mu ko safara sax yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim man amee ci barke Seydina Muhammad yàlla ma ko mayee ci barke Seydina Muhammad yéen yàlla Ayuba woo na la sa barke yow Seydina Muhammad ñeel feer boo xam ne daloon na ko sa la yàlla wéralee feebar ba waxtu nga xam ne sa la woowee Seydina Muhammad sa barke Seydina Muhammad yéen yàlla Isa yéen yàlla Isa ci barke Seydina Muhammad la ko yàlla jéggalee Seydina Muhammad mi nga xam ne yonte yàlla Isa dafa ñëwoon di tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla ma ngi ko jéggalee ma ngi ko mayee la mu amoon ci barke Seydina Muhammad yonte yàlla Moussa sax mosul deñ di jokk si yow Seydina Muhammad si yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ëllëg yawmal xiyaam sax ëllëg yawmal xiyaam yonte yàlla Moussa ma ngi yaakaar Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mboolem yonent yi sax mboolem yonent yi wal anbiyaa wa kullu xalqin fil wara ak mboolem bindeef yi ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci àdduna bi yëpp ñu ngi yaakaar Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ñu solo ñu ñu yónnee ñëpp ñu ngi yaakaar Seydina Muhammad te ñu ngi nekk suuf drapeau Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laka ñeel la Seydina Muhammad mu'jizatun ay mu'jiza mu'jiza yi bokk na si li nga xam ne mooy guddi gi nga xam ne yàlla moo la ko jox muy laylatul qadr mu nekk guddi goo xam ni moo gën a màgg mboolem guddi yëpp ko kéemaan la yoo xam ni kenn mës koo am ku dul yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam macha allah mu mel ni dañ doon ubbil ustaas rek dañ doon ubbil dañ ma mataal moo war a waxtaan kadar la jot na xam naa léegi ndogu jot xam nga léegi xëdd jot tabaarakallaahu di jégalu bu baax a baax si ñàkk fasaxa gi ñàkk leer gi di jégalu bu baax a baax si ma mataal nga xam ni moo suñu kilifa si mbir mi dañu ñaax dañu conseil dañu encouragé chaque jour dañu yokk fit ndax ñun suñu xam-xam matewu ko waaye seen ndigal la ñu nekkee si daayira bi seen ndigal ak ndigal ñoom Alaaji Fay la ñu nekkee si daayira bi di ci jéem a nabi waaye suñu xam-xam matewu ko suñu xam-xam matewul ñu nekk fi di waxtaan sax waaye yàlla moo dogal ni Seydina Muhammad dafa wax ni ballighuuni walaw bi aaya jottali leen ma doonte na benn aaya la loolu rek moo tax ñu ci nekk di jéem a nabi waaye nekkul sañu xam-xam nekkul sañu fasaaxa kon ñu ngi jéggalu mbooleem ñoo xam ne ñu ngi doon déglu waxtaan bi lépp lu ci dëng rek ngeen xam ne am ndongo daara moo doon wax doon jéem a ñëw di nafar. asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen jéggalu di leen balu xaq di leen bal xaq di leen ñaanal yàlla ilaahi yàlla yéege seen manzila kullukum ku fi teew yàlla defal la fatxul ilaahi razaqul ilaahi defal la najaa musal la ci balaa ak waba defal la settaaru kulla yawmin ñu ngi ñaan yàlla lu ñu am nañu am yàlla lu ñu ñàkk tamit nañu am yàlla ndaxte ay jullit kese fi daje innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axwaykum
wattaqullaha la'allakum turhamun. wala ñu delluwaat tuuti ci aaya ba suratul mu'minun yàlla ngi wax ak ñun baada a'uuzu billahi min ash-shaytaani ar-rajiim bismillahi ar-rahmaani ar-rahiim afa hasibtum annama khalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turja'uuna fa ta'ala allahu al-maliku al-haqq ila akhiri aaya. wala ñu delluwaat tuuti a yaxsibu l-insaanu an yutraka sudda alam yakun nutfatan min mani'in yumna ila akhiri aaya. kon yàlla nañ yàlla defal jàmm ci barke yonent yàlla Muhammad. ñu ngi nuyu imam ratib suñu baay di suñu waajur gu baax muy papa Youssoufa Mbaye ak naayibam yépp mu àndal muy góor goo xamante ne ku ñàkk ki ñaan a gi noonu koo xamante ne dañuy wax na aalim la abid la bu ñu wax ci moom loolu la ñu seede ci moom mu doon ku baax mu doon waajur joo xamante ne dañ koy tiitoroo buñ ko nuyoo nuyu Jabrail muy Jibriilu li ñaar ñooñu boo leen nuyee rek nuyu nga ñëpp di nuyu suñu xarit suñu rakk suñu soppe muy Seydi Hadji Malick Diaw ndaxte moom ak Alxasan Musanna Jaañ dañ leen di tiitoroo. Ibnu Arabi dafa newoon mu ne gaa yi sémmiñ buy doog a bàyyeekoo tëgg ba ak sémmiñ bëgg a tëgg ba kan moo gën a ñaw. question la dama leen koy laaj yéen ñëpp dama déggul olof nag waaye sémmiñ buy doog a bàyyeekoo ca tëgg ba ak sémmiñ bu gëj tëgg ba ban moo gën a ñaw. bu fa jege léegi kon mu ngi ñun dañ leen di gunge rek yéen yàgg na leen koo wax boo féetee kanam. Ibn Arabi mu ngi waxaat ci beneen riwaayam nekkal ci li la war mucc ci li la wër ngala boo nekkul ci li la war doo mucc ci li la wër. kon yàlla nañ yàlla defal ñu nekk ci li ñu war. lu ñu war nag mooy ñu tettee mag ñi tettee ñun ñu tettee suñu rakk wala suñu jarbaat wala sax suñu doom ba ñu ñëw wuutu fi nga nekkoon. kon boo amee leneen loo defi demal defi ko loola ñu dal ñu xam ne li ñuy def dañu ñëw rek joxoñ leen yoon bi waaye amaana sax ñoom ñoo ko gën a mën yaakaar rek ak joxe cër waaye yàlla def na ne mën ngeen ko lool. dañuy wax ne allahumma la durru. Seydi Hadji Malick yaag Alxasan Musanna ustaas yi nekk fii koñ bi am na lu ñu tiituroo leneen lu dul ay taalibe mën nga ñu ëppale nag lu ne gox bu rafet lu ne mën nga ñu ko ëppale waaye boo ñëwee ci diine fii demal téeméeri gox doo gis gu mel nii wallahi wa rabbul kaabatul musharraf. kon nag dañ doon waxtaanee ci guddi gi di ci waxtaanee lu bari guddi gi nag dañ koy préparer leneen avant guddi gi. sénégalais dañu baaxoo koor ba koor la ñu jaamu yàlla ñu ci gën a bari wala lañ koy gën a fësal wala ñenn ñi ci la ñu gën a julli. sallallahu alayhi wa sallam saxaabi yi dañ ko waroon ne ko ya rasulallahi ayul amali afdali mu ne asalaatu fi waqtiha. jan jëf moo gënal suñu boroom mu ne julli ci waxtu ba. lan la da ngay dégg hayya ala salaa hayya ala falaa doo dégg ñu bëri dañ koy dégg duñ jóg sax dem wuyu ji. ñun gis nañ benn riwaaya boo xamante ne dafa ne boo jullee amoo benn ngant ngay góor amoo benn ngant nga dégg jàkka ji noddu te demoo fa boo fa jullee amoo julli te amoo benn ngant. boo toogee sa kër sa coobere boo fa jullee amoo julli. kon riwaaya bal nañu heure bi bu jotee demal joxe ko te nit ñi bu ñu naxante xam nga aaya bi yàlla indiwu ma ay caaxaan ak i foofu per ngeen jaame ma jaamu yàlla lañu war a def. xataa mbokk mi waxtaan na ci laylatul qadri lu bari dañu def fa zakkir rek
di fàttalante diine nasih la laayante biir te qul bi anna al fadla yuuti man yasa gaa yi dañ koy firi waaye des fois dégguñu ko yuuti man yasa sàndib yàlla njëkkalante la ku fa jiitu yaa moom yuuti man yasa sàndib yàlla njëkkalante ku fa jiitu yaa moom ku fa jiitu ci lan ci jaamu yàlla ci baax tey guddi gi nag guddi jaamu yàlla la guddi gi benn la ci année bi benn 5 minutes wala benn 10 minutes bi nga fay def subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar nga ne loolu sax doo ko fa def ndax dégg naa ñoom diw nee nañu julli asalaamaaleykum la yem ma indi leen benn sahaabi yu ñu bëri xamuñu ko bu doon ànd ak sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ko doon waxee Abu Dujaana la tuddoon bu julleeg yenente bi sallallahu alayhi wa sallam rek ñoom Aboubacar ñoom Omar ñoom ñëpp sahaabi yi toog Abu Dujaana day jékki-jékki ni ñokket rek jug génn jàkk ja benn bi sallallahu alayhi wa sallam woo ko nekk Abu Dujaana xanaa mbaaxu yàlla yi soxla woo ci dara yàlla yi muy maye di ko jox jullit ñi xanaa yow yittewoo ko soxla woo ci dara Abu Dujaana ne ko aha kay soxla naa ko kay mu ne lan moo waral buñ jullee rek di jéggat dem te doo xaar ñaan doo baaqiyaatu saalihaat doo def dara mu ne ko déedéet sallallahu alayhi wa sallam man maa dëkk ak benn yahud garabu tàndarmam su digg kër suñu digg ñaari miir yi fa la garab bi sax garab bi nag bànkaas bi daa dem ba lang sama kër te doomu tàndarma yi ñor nañ samay doom ñu ndaw yi ñoom xàmmee guñu dañuy jël di dagg ci tàndarma yi di ko lekk te bëgguma ñu lekk lu lew bis sax am na sallallahu alayhi wa sallam sama doom bu ndaw ji jël naa sama baaraam loqati benn tàndarma ci biir gémmi na ñoom Aboubacar ñoom ñëpp ngi toog mu ne ko loolu moo tax mu ne bëgguma ñu lekk lu lewul ëllëg ma taxaw ci kanamu yàlla may am leen ndaxte kullukum ra'in wa kullukum mas'ul kon jeex na kilifa gën a dinañ la laajal na nga sàmmee woon sa njaboot mu ne ko bu dee loolu la Aboubacar jóg volontaire kon xamal saxaabi yi yàgg nañ def lu baax pour ñu séddale ko suñu biir rek ak diinu nasiix diinu laayante biir la mu ne ko mu dem ci yahud bi mu ne ko yow sa garabu tàndarma bi moom Aboubacar jaay ma ko mu ne ko looy doyee sama garabu tàndarma nu mu bëri ci dëkk bi mu ne ko jaay ma ko donc ñu waxtaan mu jënd ko ba mu ko jëndee mu ne Abu Dujaana bu dee luy moo taxoon doo xaar ñaan gi garab gaa ngi ni jënd naa ko sa doom yi bàyyil ñu lekk amaana boobu sa doom yi ba muy génn da leen am fu mu leen tëj pour bu jullee ba pare dem tijji leen balaa ñoo laal ci garab gi moom Abu Dujaana ndax ragal yàlla Aboubacar def loolu yaa ngi dégg yahud ba dégg loolu Aboubacar lii la def yahud ba fop ay njabootam yépp dem ci bi sallallahu alayhi wa sallam na ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kon diine laayante biir la ñu moytu lu mag ñi doon def ñu bàyyi ko fi lu mag ñi doon def Seydi Cheikh Ahmad Tidiane bu Sëriñ Babacar Al Maktoum nee ne aada ju la mag ba ko fa aada ju la mag ba ko fa léegi nag njàngin wu bees dafa am téere yu bees am téere yu tënkeeku am boo moytul rek di nga dagg yoon bi nga jaar foo warta joor beneen bi koor gi am na sallallahu alayhi wa sallam waxoon na yaa Abbas naa la jox benn mbir nga bàyyi ko xel chaque année nga koy def soo ko mënee def chaque weer nga def ko wala chaque semaine nga def ko su ñàkkee chaque année nga koy def fan nga koy defee ci koor gi lay doon xam ngeen julli fay faat da ngeen koy dégg soo demee dëkk ñoom caaw ndànd alhamdulilah seen sëriñ boobu moo magoon Seydi Hadji Malick moo magoon mam borom Touba moom moo indi woon foofu julli bi te kooku boo demee ba dëkkam ba di nga gis fu mu gisee woon sallallahu alayhi wa sallam ñaari garab ya ñu fa miin xam nañ li may wax mu ngi foofu tëdd moo indi woon julli fay faat moom ko indee
ci koor gi la mu ne koor nit ki dina am ci àdduna boo ci dundee di nga am julli yoo xamante ne day yàqu te doo ko yëg ñu ne ko nan lañ koy fayee mu ne ajjuma ci bu mujj ci koor lañ koy def nan lañ koy defee ñaari rakk la yu jur ñeenti rakk soo ko mënee def ci jumaa moo gën walla ci jàkk moo gën su ñàkkee nga def ko sa biir kër yàgg sa njaboot niñ koy defee nii laa leen di waxee nan lañ koy defee mu ngi wax ne da ngay jàng fatiha benn yoon ginnaaw ba nga kàbbare jàng inna anzalnahu 15 jàng inna ataynaaka 15 nga rukkoo siggi ci rukkoo bi jàngat fatiha benn yoon jàngat inna anzalnaha 15 jàngat inna ataynaaka 15 nga rukkoo siggu ci rukkoo dem sujjóot toog siggiwaat indiwaat comme ni nga indee woon muy ñaari rakk yuy jur ñeenti rakk bu ko defee nga sëlmal mu ne bu dee amoon nga julli joo xamante ne yàqu woon na lii lañ koy cange dégg ngeen kon ñu bàyyi xel beneen bi mooy yaani inna anzalnahu fi laylatil qadr ñu bàyyi ko xel donte du guddi gi rek sekkere mag ñi ngeen baal ñu la ñu waxtaanee rek cof ndax suñu rakk ji fi mu nekkoon duma fa laal moom xejoon na ko te mën na ko inna anzalnahu fi laylatil qadri yaani kullukum ku nekk fii boo yeewatoo suba balaa ngay génn sa kër def ko juróom fukk waaw inna anzalnahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri ila axiri baxaru min fisaarin ba mu jeex 50 inna anzalnahu boo koy def insha allahu yàlla dina la defal fatxul ilahi ubbi ko ci wàllu yàlla te loo dëgmal yàlla dina ko nooyal te ñu ngi ci jëlee ci mag ñu bëri xam-xam ñu xam li ñuy wax beneen bi ñu dimbalante jaamu yàlla te ñaanal mbokk mi doon taxawu lii bu ma boole woon ci lii ma ne ko man du ma waxtaankat may déglukat laa man du ma waxtaankat mu ne ma mën nga ko da ngaa bañ mooy alxaaji fay ndaxte di ko ñaanal yàlla yàlla na ko yàlla defal fii mu nekk fatxul ilaahi defal ko razaqul ilaahi defal ko naja ñu nag moom wa minka ilayka la wa anta ana wa ana anta ila yawm alqiyama kon nag yàlla na yàlla def jàmm Seydi Hadji Malick damay yaakaar sax yàq alxasan laa fi fekk ndaxte yéen tamit yàlla na yàlla taxaw leen yàlla na yàlla yéege munzila yi yàlla na yàlla def fatxul ilaahi def razaqul ilaahi daayira bii soppe da baax daara la daayira bii soppe da baax bii daara la ñu fi génn féete woon kaw yépp boo leen gisee ñoom boo leen gisee doo leen yërëm di nga xam ne ñi ci daara lañ nekkoon daayira bat bi dañ kaa nëbb daara la war a nekk jàngkat yu bëri boo leen joxee micro dañu firi est-ce que xam ngeen Abdou Aziz Mbaye moo dàq firikat yi te ñu bëri xamuñu ko Abdou Aziz Mbaye boo déggul naxwu déggoo arud déggul usul déggul bayaan booy woy di yàq booy wax di yàq yow firikat mënal du dëgg Abdou Aziz Mbaye déggoo mu naan tafsir Abdourahman nee na de du ko firi na ko firi waaw li ngay wax moo la ko gën a xam fuuf moo tax oustaz yu naw yi kenn ñemewu ko ngeen bàyyi xel jàng ngeen bàyyi xel laajte ngeen bàyyi xel joxe cër bañ a yàqamti surtout maa ci wàllu tarixa bi ngeen ñeme mag ñi ngeen joxante ay cër ngeen mën a waxtaan ak seen waajur ngeen am seen yërmante yàlla nañu yàlla defal jàmm ci barke yonent yàlla Muhammad ku fi indi aajo yàlla na ko yàlla saafara ku fi indi aajo yàlla na ko yàlla saafara ku fi indi tawat yàlla na ko yàlla tamit saafara ci barke yonent yàlla Muhammad tey guddi gi la ñu séddalee ñu jëm dëwën ñuy tawat ñuy dem barzak yaa ngi dégg guddi gii tey la kon nag yàlla nañu yàlla boole ci xaaju ñu jëm dëwënati dëwën
yàlla am na ko mun na ko yàlla na ko yàlla def loxo ca kaw wa mawlid mag ñi ndaw ñi góor ak ci sopp yonent bi loxo ca kaw jar na ko ëpp ay di la jaral na ma billaay wallaay taalaay sa waa jaaga tëdd wa di la tul bu noora ak rafet wa mawlid loxo ca kaw wa mawlid man mag ñi ndaw ñi góor ak ku ci sopp yonent bi loxo ca kaw jar na ko ëpp li la jaral na ma billaay wallaay taalaay sa waa jàng tëdd Madinatul Munawwara ak rafet mawlid